salaamaaleykum kon su ñaafee laaj bi li muy doon mooy firax yi am ci lislaam mooy mbooloo kuréel yi lislaam yi bi kuréel yi sosu dafa mel ne politique moo ko sababoon maanaam ci wàllu xilaafa ak yu ni mel waaye kon dafa mel ne dañoo dem ba ca biir seenu déggin xëy na ci diine yóbbu leen ci ba ñu am ay mën naa ne courant de pensée wala ñu am ay doctrine ci wàllu tawxiid ak fiq ak yu mel noonu léegi ci tawxiid am na lu ñuy wax dogalub yàlla nit ki daal yàlla dafa bind ne bi mu bindee doomu aadama bi xam na ne àjjana lay jëm wala sawara lay jëm maanaam nit bu fekkee destination am leer na ba noppi daal ci misaal bu fekkee dañ ne nit ki buy ñëw ci kaw suuf am na ñeent yoo xam ne leer na mooy ajal risque ak yooyu ñuy wax maanaam nit ki xam nañ li mu war a am ci wërsëg ci àdduna yàlla bind na ko ba noppi diir bi mu fa war a def yàlla bind na ko ba noppi kañ la war a faatu fan la war a faatu ak yu mel noonu kon su boobaa lan mooy njariñul mu war a nekk di wut tuyaaba di def lu baax di bàyyi ab safaan na yu xeet yu mel noonu gannaaw nit ku ne xam nañ ne àjjana lay dem wala safaan ba wala iyaazu billah léegi kon loolu yiw yi muy def pour lan la ñaan yàlla wala di def sabab yoo xam ne day tax a gudd fan wala yoo xam ne day tax a am xeet yu mel noonu lan mooy doon njariñ li daal loolu moo nekkoon laaj bi kon. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalaatu wassalaamu ala ashrafil anbiyaai wal mursalin سيدنا مولانا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سيدنا عبد القادر maa ngi lay nuyu bu baax di nuyu képp koo xam ne yaa ngi dégg kàddu yi di jéem a tontu ci sa laaj yi nga ma laaj wallahu taala wa rasuluhu aalam. wax ji nga wax ne bu fekkee ne nit ki destination leer na maanaam fa muy mujj daal ëllëg ndax àjjana la jëm wala sawar la jëm yàlla bind na ko ba noppi la jiitu moom muy juddu kon léegi jëf ji muy jëf lu baax di sàkku tuyaaba wala bàyyi gi muy bàyyi ab safaan ngir mucc ci sawara lan la koy jariñ lan lay jariñ waaw loolu di ab laaj la boo xam ne sax yonente bi ci boppam sallallahu alayhi wa sallam ay nit laaj nañ ko waaye li muy tontu lim tontu woon buñ ko tënkee daal mooy ne jëf daa mënta ñàkk jëf ju baax ngir sàkku tuyaaba ak bàyyi jëfi safaan ngir mucc ci safaan ëllëg dafa war ndax jëf ji mooy sabab bi yàllay lëkkaleeg tabbi àjjana nit ki mbaa ak tabbim sawara maanaam nit ki daal ci jëfam la ko yàllay dugale àjjana mbaa ci jëfam la ko yàllay dugale sawara kenn ku nekk la muy jëf ba faatu ca loolu la ko yàllay àtte kiy def lu baax ba faatu ci jëf ju baax nga xam ne la mujjee jëf ju baax la kon jëf jooju ci la ko yàlla atti tàbbi ko àjjana kiy jëf ab safaan bala mujj jëf ci ak dundam di jëfub safaan mu faatu ca kon ca la ko yàlla di atte tàbbal ko sawara kon ci jëf daal la yàlla atte jaam bi moo tax kon jëf mënta ñàkk bu ko defee am nañu ay aaya ki xaddis yu bari yuy saxal loolu ñii dem àjjana yàlla mi ngi wax ci alxuraan nee na jëf ju baax ji ñu daan def moo tax ñu dem àjjana udxulul jannata bima kuntum taamaluun dugg leen àjjana ngir lu baax di ngeen daan jëf wa tilkal jannatu allati uristumuha bima kuntum taamaluun àjjana ngoog jox nañ leen ko dugal leen ci ndax jëf ju baax ji nga xam ne moom ngeen daan def waaw wax itam ne fala taalamu nafsum ma uxfiya lahum min qurrati a'yunin jazaan bima kaanu yaamaluun li yàlla dencal nit ki ëllëg di ko faye ci aljanna rëy na rëyaay boo xam ne nit kuy dund ci àdduna mënu koo xam day dem ba yegg ci rek doo ko mën a xam di ko waral mooy yàlla da ko def ngir fayee leen ko ca lañ daan jëf gis nga kon ñi dem àjjana suñu borom ngi wax ci alxuraan ne seen jëf lu baax a tax ñu dem àjjana ñi dem sawara itam noonu la day wax ne islawha bima kuntum takfuruun dugg leen sawara lakk ndax da ngeen doon weddi yàlla di def lu bon mooy sabab moo tax ngeen dugg sawara waaw di wax ne zalika jazaa'uhum jahannamu bima kafaru wattaxazu ayaati wa rusuli huzua nee na ñooñu seen pay ëllëg mooy dugg jahannam sawara waliyaasu billahi taala ndax lan dañoo jàppoon waxi yàlla dañ ko daan def ay réel lañ ko daan def bu yàlla waxee duñ ko faale dañuy reetaan duñ ko gëm duñ ko jëfee yonent yi itam bu leen yonent dikkee wax leen dañuy reetaan di ko xeebaka ñàkkal fayda ñu ñàkk gëm kon loolu mooy leen yóbbu sawara kon ñooy dem sawara itam jëf ju bon ju ñu daan def moo leen tax a dem sawara loolu kon
mooy wane ni jëf mënta ñàkk kon faaw nit ki di jëf lu baax te yaakaar dem aljanna di moytu ab safaan ngir ragal a dem sawara léegi nag mu am yenn ay mbir yu ñu war a bàyyi xel bi ci njëkk mooy dogalub yàlla maanaam lépp lu am daal yàlla daal du muy laata bind mbindeef yi mbiri mbindeef yëpp da ko bind ba teg da ko bind ba noppi door a bind mbindeef nga xam mbindeef mi kañ lay ñëw kañ la ko yàlla sàkk ak nu muy mel ak nu muy toll ak fu muy nekk ak jan jamono ban diir lay am ci kaw ci barab ba ko yàlla wàcce ak fu muy mujj ëllëg lépp yàlla da koy bind lu jiitu muy bind mbindeef mi moo xam nit la wala jinne wala lu mën a doon loolu lépp nag la ñuy tudde dogal moo tax am na benn xadis boo xam ne Ibnu Mas'ud radiyallahu anhu moo ko nettali mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na inna ahadakum yujma'u xalquhu fi batni ummihi 40 nutfatan summa yakunu alaqatan misla dhalik summa yakunu mudghatan misla dhalik summa yursalu ilayhi malaku wa yu'maru bi katbi 4 kalimat bi katbi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqiyin aw sa'id fa walladhi la ilaha ghayruhu inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli aljannati hatta ma yakunu baynahu wa baynaha illa zira'un fa yasbiqu alayhi alkitab fa ya'malu bi amali ahli an-nar fa yadkhulaha wa inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli an-nar hatta ma yakuna baynaha wa baynahu illa zira'un fa ya'malu bi amali ahli aljannati fa yadkhulaha mu ne nit dana am ñeent fukki fan ci biirum ndeyam nekk am ndox maanaam man ni daal ndoxum góor ndey ma bàyyam jaxasoo mu nekk ca ndox ñeent fukki fan bu jàllee mu am ñeent fukki fan yoo xam day nekk lumbu deret amaat yeneen ñeent fukki fan yoo xam day nekk dogu yàpp bu ko fee nag su boobaa nag la ñuy yebal malaaka su ma yos malak fa yan fukk fii ruux bu ko fee yàlla yebal malaaka mu ñëw ëf ak ruux ci moom maanaam mu def ruux ci moom bu amee daal téeméeri guddi ak ñaar fukk ci biiru ndeyam ci la yàlla yebal malaaka mu def ak ruux ci jëm ja ci biiru ndey ja bu ko fee ñu digal ko ne ko na bind ñeenti baat yi na ko bind na bind wërsëgam ni muy toll bind aw fanam ni muy toll bind jëfam ndax lu baax lay jëfi waa aljanna lay jëf wala jëfi waa sawar lay jëf bind fa muy mujj ndax day texe dem aljanna wala day texe di nekk sawara mu daal di giñ ci yàlla mi nga xam ne kenn du boor ku dul moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu giñ ci yàlla mi nga xam ne kenn du boor ku dul moom ne nit dana jóg di jëfi aljanna jëfi waa aljanna ba digganteem ak aljanna dara du xuuf lu may benn xasab mooy ñu tàmbalee ci tikki jarab nit ki ba ci concam rek maanaam ba tuuti teekoo dem aljanna rek la bëgg a wax mu jëf-jëfi sawara lu ko fa la yàlla lañ bindoon ci dogalam ne moom waa sawara la bu juddoo ba léegi mi ngi def jëfi àjjana waaye lañ bindoon ne waa sawar lay doon léegi mbind moomee mooy dikk not ko fekk ba ñuy bind xamoon nañ ne jëfi waa sawar lay mujj def te ci la ko yàlla yaate mu daal di jëfi waa sawara daal di dee ci jëf jooju dem sawara nit itam dana jëfi waa sawara ba dara teewu ko dugg sawara lu muy benn xasab lañ bindoon dikk mu daal di jëfi waa aljanna faatu daal di dugg aljanna nga xam ne kon nit ku nekk la mujjee jëf rek kenn koy àtte kon lii day wane ne kon dogalub yàlla lu am la kon ab jullit daa war a gëm dogalub yàlla gëm ne wërsëgam aku fanam ak i jëfam ak mujjam fa muy mujj ëllëg àjjana wala sawara lépp yàlla bind na ko lu gis mujj da ko daa war a gëm loolu kon gëm dogal dañ ko war a def daa bokk ci ponki gëm yi nit ki nag war naa gëm ne coobareem bii muy am man décision bi muy jël ak kàttan nga muy jëfee loolu lépp ci coobare yàlla lay dugg ci biir coobare suñu borom lay dugg ak ci kàttanu suñu boroom waaye moom amul kàttanu boppam bu muy jëfe amul coobare boppam bu muy nammee maanaam bu bëggee def su bëggee bu nammee bu yàlla nammut moom du mën a namm maanaam bu yàlla nammut ne kii day def lu baax moom du mën a namm ne day def lu baax bu bëggee def dara lu baax loolee bu ko yàlla amalut jëf ja ci kàttanam jëf ja du am waaw maa xam kon nit ki daa amul kàttanu boppam amul na meel ak boppam gu teqalikoo na meelu yàlla ak kàttanam na meelam daal ci biir na meelu yàlla lay doon kàttanam itam ci biir kàttanam yàlla lay dugg moo tax suñu borom bi wax ne
liman shaa minkum an yastaqim wa ma tashaa'una illa an yasha allahu rabbul alamin ku mu neex mën ngaa jub ku mu neex nga jub waaye nag du leen neex te neexuma nag waaw du leen neex te neexuma ndax lépp ci dogal yàlla lay kii kon nit ki warta gëm ne moom décision boppam ak kattanu boppam goo xam ne bu neexee yàlla bu ko neexul lépp la mu bëgg a def da koy def loolu ku ko gëm rek yéefar lay doon léegi nag am na ñu te alqadariya kuréel bu tudd alqadariya mooy ñi gëm ne mooy ñoo xam ne dañoo jàpp ne nit daa am kattanu boppam bu muy defee ak coobaree boppam ju muy namme nga xam ne kattan ga ak kattanu yàlla dañoo teqalikoo coobare ak coobare yàlla dañoo teq nga xam ne daal bu ko soobee def bu ko soobee bàyyi bu soobee yàlla bu ko soobut bu ko yàlla defee amale ci kattan ak bu ko ci amalut nga am jàpp loolu ñoom ñu ci alqadariya loolu nag kéefar la ñooñu dañoo jàpp ne ñoom kon seeni jëf ñoom ñoo sàkk seen bopp maanaam bu leen yàlla sàkkee it ñoom ñooy sàkk seeni jëf ñooy créer seeni jëf te nit ki yàlla moo bind nit bindaale la muy jëf wallahu xalaqakum wa ma taamaluun amul dara lu am lu yàlla amalut am na nag ñoo xam ne tam dañu ne ginnaaw lu am yàlla moo ko dogal kon nit daal amul coobare amul kàttan dañ ko forcé mooy aljabriya am na ñu jàpp ne nit ki daal li muy def doonu ci dara waaw amu ci benn responsabilité ndax coobare yàlla kàttanu yàlla ci la lépp amee bu dee loolu kon nit ki amut daraam amut jëfut nit daanaka amut kon nit ki daanaka moom amul jëfut daal jëfut amul coobare kon léegi moom amul responsabilité ci li muy def loolu ñooñu ci aljabriya loolu tam kii la maanaam weddi yàlla la ndax yàlla moom saxal na kàttanu nit saxal ak nameelam waaye nag day dugg ci kàttanu yàlla ak nameelu yàlla maanaam bu nit ki balaa nit a namm yàlla day namm loola ba noppi nit ki yàlla day namm nit ki door a mën a namm la yàlla namm nit itam day bëgg a def yàlla amal loola ci kàttanam moom yàlla mu jaare ci mu lëkkaloog kàttanu nit ki mu lëkkaloog yëngutu nit ki nga xam ne yëngutu yooyu nga xam ne yàlla moo koy sàkk waaw bu ko defee nag lépp loo xam ne nit mi ngi koy def te ba mu koy def yëg na ne lii moo ko bëgg a def ba noppi tam ma ngay sabablu jëf ja di yëngutu ak a def la mu laaj léegi am ca ak dogu aku bëgg léegi loola dañ koy jàppee ne kon lii dañ koy moomale jëf jooja fay ko ca bu dee jëf ju baax daan ko ca bu dee ab safaan kon nit dafa nekk ko responsable li muy def lépp lu mu def te tey ko daal dafa nekk responsable ca loola loolu nit ñëpp nangoonte nañ ko ci seen biir waaw nit ñi ci seen dund ci seen diggante ci seen relation nangoonte nañ ci ne nit daa nekk ko responsable ndax képp ku def dara képp ku tooñ dañ ko yóbbu ci yoon ne kii moo tooñ daal di koy teg ay daan képp ku def itam loo xam ne tax na mu yeyoo ca intérêt boobee dañ ko koy jox ku la liggéeyal danga koy fay bu fekkee ne ak pay ngeen diggante ndax da nga jàpp ni dara liggéeyal kon ñi seen bopp nangoonte nañ ne nit dafa responsable kon ku bëgg a wax ne nit nekkul responsable te loolu mooy waa jabriya ñooñu tam nekkul ci wax ju wér kon daal li nga xam mooy taxaayu ahlu sunna wal jamaa mooy nit yàlla da ko bind coobare ci moom bind kàttan may ko sañ-sañu tànn def lu baax mbaa def ab safaan bu defee lu baax yàlla diggante nag moom ne ko dana ko ci fay ajjana bu defee safaan yàlla di tekku na ko ne dana ko ci dugal sawara bu ko defee nag moom kon lépp lu mu def te ba mu koy def moom moo ko def ci jublu boppam moo ko sabab lu itam ba yàlla dogal ko kon moom jublu googu mu ko jubloo def am ceg bëgg ba noppi sabab lu ko yàlla amal ko loolu moo waral moom kon day nekk responsable bu dee jëf ju baax danañ ko ci tàbbal ajjana bu dee jëf bon tam danañ ko ci tàbbal ca safaan ba kon daal lii moom ñu war a gëm la mooy nit ki war naa gëm ne lépp lu am yàlla moo ko dogal war naa gëm ne daa war a jëf ndax ci jëf la yàlla lay atte nit war naa gëm ne itam dafa am contrat ak yàlla bu mu jiwoonteeg moom waaye war naa gëm ne itam jëfi keseem du ko tàbbal aljanna
yonent bi am na ñaari xadis benn bi Seydina Omar moo ko nettali daf ne dañ ko laaj aayab wa iza axaza rabbuka min bani aadama min zuhurihim zurriyatihim ba nekk suratul Araf. Muslim ibnu Yasaar moo ko nettali mu ne su'ila Omar ibn al-Khattabi an haadihi al-aaya fa qaala sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam su'ila anha fa qaala inna allaha azza wa jalla xalaqa aadama summa masaxa zahrahu fa saxraja minhu zurriyatan fa qaal xalaqtu haa'ulaa'i lil jannati wa bi amali ahli jannati ya'maluun summa masaxa zahrahu fa saxraja minhu zurriyatan fa qaal xalaqtu haa'ulaa'i lin naar wa bi amali ahli naari ya'maluun. ci beneen riwaaya mu tekke ne fa qaala rajulu yaa rasuulallah fa fiima al amal qaal i'malu fa kullun muyassarun limaa xuliqa lahu inna allaha izaa xalaqa al abda lil jannati ista'malahu bi amali ahli jannati hattaa yamuuta alaa amalin min a'maali ahli jannati fa yadxuluhaa wa izaa xalaqa al abda lin naari ista'malahu bi amali ahli naari hattaa yamuuta alaa amalin min a'maali ahli naari fa yadxiluhu llaahu naar. nee na buñ ko laajee aaya boobu iza axaza rabbuka min bani aadama min zuhurihim zurriyatihim daf ne aaya bii de dégg naa ñu laaj ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ba yàlla bindee aadama masaha zahrahu bi yaminihi wax masaha zahrahu bi yàlla dafa raay gannaaw aadama ci loxoom génne ca ay ruux daal ne ñii dama leen bind ngir àjjana jëfi àjjana la ñuy jëf daal di raayaat ginnaaw ga génne ca ay ruux daal ne ñii dama leen bind ngir sawara jëfi sawara la ñuy jëf. am na xaj boo xam foofu la yem am na benn boo xam da caa dolli ne am benn waaye bu ko ne waaw kon jëf yi mu muy jaay waaw ginnaaw yàlla bind ñenn ñi ngir àjjana ñi bind ngir sawara mu ne na ngeen jëfal ndax ku nekk la ko yàlla bindee fa ko yàlla bind ju méngoog loola lay jëf. bu yàlla bindee nit ki daa war dem àjjana jëfi àjjana la koy xiir jëfi waa àjjana la koy xiir mu di ko jëf ba faatu ci jëf joo xam jëfi waa àjjana la yàlla tàbbi àjjana. bu ko yàlla bindee ci waa sawara da koy jëfloo jëfi waa sawara ba mu dee ci jëf joo xam ne jëf la ci jëfi waa sawara la bokk su ko defee yàlla dugal ko sawara. beneen xadis boo xam ne Ali ibn Abi Talib moo ko nettali nee na kunna ma rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam bi baqiin al-gharqadi fi janazatin fa qaal ma minkum ahadun illa wa kutiba maqaadahu min annaari wa maqaadahu min aljanna qaalu afala nattakilu ala alkitaabi aw nadaw al-amal qaal i'malu fa kullun muyassarun lima xuliqa lahu amma man kaana min ahli aljannati fa sayuyassaru li amali ahli aljanna wa amma man kaana min ahli annaari fa sayuyassaru li amali ahli annaar thumma tala qawluhu taala fa amma man a'taa wattaqaa wa saddaqa bil husna fa sanuyassiruhu lil yusra wa amma man baxila wastaghna wa kazaba bil husna fa sanuyassiruhu lil usra. Seydina Ali ibn Abi Talib nee na dañoo nekk ca armée li Baqiya ñoo ngi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di rob benn néew yonent bi daal ne yéen amul kenn ci yéen ñi ñëpp kenn ku ci nekk yàlla bindal na ko ab jotaayam ca sawara ak jotaayam ci àjjana man ni ku nekk daal yàlla bindal na ko ñaari kërug àjjana ak kërug sawara kenn ku nekk am na ñaari kër fi mu ne yoo xam ne defaral nañ ko ba noppi kërug àjjana ak kërug sawara mu war caa dëkk genn ba mu waxee loolu daal di noppi ñu ne ko waaw ginnaaw kenn ku nekk moom fa nga jëm yàlla bind na ko ba noppi kon ñun tee ñoo bàyyi rek noonu sukkandiku ci mbind ma rek te bañ a def dara mu ne déet jëf leen ndax kenn ku nekk fa ko yàlla bind yàlla da koy tàggal muy jëf-jëfi waa foofa ku nekk bokk ci waa àjjana yàlla da koy tàggal muy jëf-jëfi waa àjjana ba faatu ci jëf joo xam ci jëfi waa àjjana la bokk yàlla tàggal ko àjjana ku ñu bind ci sawara day jëf-jëfi yàlla da koy tàggat muy jëf-jëfi waa sawara ba faatu ci jenn jëf ju bokk ci jëfi waa sawara bu defee mu dugg ca daal di dugg sawara. léegi daal di jàng aaya bi nekk ci suratul layli mooy yàlla nee na képp koo xam ne danga nangoo joxe sa alal ngir yàlla ragal yàlla toppa ndigalam bàyyi ay teram ngir jëmmam
kooku dañ ko yombalal yoonu aljanna. koo xam dafa lànk nag nay téye la mu am du ko nangoo joxe wet di sawara ki amam daa gëm àjjana moo tax muy jëf-jëf di ko ci yóbbu kii wet di ko moo tax la mu lànk nee na kooku tam dañ ko tàggat danañ ko yombalal jëfi waa sawara. ci liñ war a jàpp daal mooy nit ki xamagut fu mu jëm. nit amul kenn koo xam ne sa mujj leer na la waaw sa destination leer na la daal kenn loolu amul kenn kum leer kenn xamagut fooy mujj ndax kenn ku nekk ci jëf da nga mujj a def ba ngay faatu ca la yàlla àtte te kenn xamagut ci looy mujj a jëf ndax jëfe waa àjjana leen wala jëfe waa sawara. moo tax kon nit ñàkk googu mu ñàkk xam ak mujjam daa war a tax fu mu toll mu war a boole ragal ak yaakaar. fu mu toll war nay ragal te xamagut ba xam jëf sawara la war a jëf lay mujj a jëf su ko fekkoon muy ragal bëggoon sawar di ñaan yàlla musal ko ci jëfi waa sawar tey ñaan yàlla may ko mujj rafet. bu ko fekk itam jëf yu baax it muy ca góorgóorlu tey rafet njort ci ne yàlla dana ko ca saxal di ñaan yàlla yi saxal ko jëf yu baax ba mu faatu ja dem àjjana. kon daal yii lu mat a bàyyi xel la. kon lii daal moo jàppandi ci tontu bi. wallahu taala wa rasuluhu alam. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.